waaw suma kaddu gumu ci wetal na moy jotay bi bay say jotay la bo xamne wetal na no bay say dafa am dafa am dafa am jangal Said wetal nga ndax ñun buñ biñ biñ exégul bay set lañu jox loxo ci suñ beuti bay set lañu jox loxo ci suñ xoli buñ exé mom lañu waro ñu wante amna solo torop kon ni ngeen bu ngeen di gisee xamne xol bi fessna waye li ne ci mom rek mo meuna genn nene kenn du meuna gal lol nampul comme lim lamp rek lol la gal kon mbok yi yom yi sedan amna solo trop ana ñu tejje ko cigar bi inshallah jeurgen jëm assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu del ci wat ci liñ nekkon sank ba legi yeen ngi deg kaddu fi yeddal mom solo trop serign bu mel yeen wat ci jaray bobu rek di wax ni ngi togo jëm ci duñ len ko présenter dañ ko bayam présenter bopom ñu xam moy kan ak lan moy tankam ci dekk bi assalamu alaykum serign ñu lay ziaré bok wa alaykum assalam wa rahmatullah serign bay ma ci serign ñu lay delo ziar ñu yaatu naka cheikh ablaye diop la djum mom fan la joge ñew ci dekk bi batay cheikh ablaye diop la bu maulana cheikh saïd omar kebbe joge ko sokon ñew fi ci bañak lan mo sabab tanki joge senegal tax gis na senegal gam yi beur nañ keur diine beur ne fa nga joge senegal ñofi lan mo sabab bi lolu waw keur diine yi senegal ak keur diine yi gambi yep ben diina la waye keur go gis dafa am bay am yaay kenn ku ci nek ci keur gi nga nampé moy sa keur bayina keur senegal ñew fekk ci keur gambi waye keur gi ci gambi fi la juddo te keur gogu moy man suma diina te inna diina indallahi islam diina ci yalla mom moy islam legi bayina fa keur waye bima exé gambi ewuma ci keur ci dekk la ñew waye bima yexé ba ci dekk ewuma ci dekk ci deug la yexé mom moy lima indi fi ci gambi waye ci kan ci maulana cheikh saïd omar kebbe man musuma xamne ruhu dafa am sidit waye bima joko ak maulana cheikh saïd la xamne ruhu dafa am sidit musuma fogine nit bayam miko jur jur ko bayam mako yalla jurlo moy kiko jur lolou bima dajé ak maulana cheikh saïd ci la ko xam dafa am lu alquran wax wax ji nak so jangé alquran yow ci sejeum bop do xamné alquran ëmb la té ëmb buñ ko ëmbé buñ ko imbé jëm taxaw alquran mune innahum yarawna ubaidan way wa narahu khariban li nit ñi di xol dañ koy xol mana fu sori ndeké lolu sori wut lu jégé la lu téw la yalla dimbalé ñu dajé ak maulana cheikh saïd lepp lo xamné lu sori won la mo xam ci alamul arwala lepp lo xamné lu sori won la mo xam ci alamul aqli ya la lepp lo xamne lu sori won la mo xam ci alamul ghalb yep gor gi xatchal ñuko mu jageñu mata nit dina juddu bokku ci sappe nit yi waye nit nité dina juddu ci mom mu bokku ci sappe wali nit yalla juddu ci mom mu bokku ci sappe yalla naka ngay léralé lolu ni may léralé lolu nit su fekke dafa juddu bokku na ci sappé nité parce que nit ñi ñom sen tasrufat ci walu ayib mo teug ludut nit wa nit mana sen njumte ak sen bon mo defar képparu garab yi ñuy noppalo légui su fekké na nga xamné bon day jur kon bax day jur légui baxi doom adama lan lay jur moy nit su fekke mbaxam jurna mu nité légui yalla daf koy xacc ci diwanul awliya mu nek nak bokku ci waliyu yi lan moy batu waliyu yalla mo mengo ñep waye ñim mengo ñep duñ jambar ñim mengo yalla ñoy jambar yalla mo mengo ñep niko maulana cheikh saïd omar kebbe di waxe
mune sax ba ci douce ba yalla ngi ca way su fekke deg nga ñaari wax la sax ak douce tuba bu ne douce moy tu elif moy fuk ak ñaar legi fuk ak ñaar yeku jur moy harafu allah yi nek ci nit legi sax yalla ci jemi bopam mo sax ci allah mata kep ko xamne beug ngay nan ci ndox sa jëm mo koy nan ndox waye ku bëgg nan leer sa ruu mo koy nan legi ku bëgg nan leer da ngay sax ci allah kon sax ba ci douce ba te douce nek harafu la ilaha illallah kon da ngay sax ci douce moy da ngay sax ci allah bo saxé ci allah mu sax ci yow ah te nak cheikh ibrahim amna lu xew garab bu saxul du jebbi té garab yéggagul né mom garab la té mom mu ngi sax kon ki défar garab gi ki saxal garab gi té jiw ko mom ci jëmi bopam bala muy tuddé garab garab té fogna ku wara jël garab moy ki fébar légui fébar yépp yalla né duñ dëgg parce que bo fébaré fébaru yaram ñoy la jël ci xobu garab bi soko jëfëndiko mom mu fa yaram bi way kër bu nit ki fébaré fébaru yalla du la wax né jëral ci xobu garab bi daf nan la khalatal ci xobu garab bi khalatal ci rabbi wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan amul len lu nek azar amul len lu nek nen motax jere jeufal maulana cheikh sayyid omar kebbe dafa war am xam xam yo xamne bari na ko and ak yonentite amoko ñu and ak mom ci jamono buñ ne yonentii dafa passé gor gui ne nanguma parce que yonentii ki len yoni won mom du musa jog ci yonne lila koy xamal moy bo amé touti tiofel ci gor gui da ngay jekki jekki li doon gende ko ci yonentii bañ yegne yonent la nga tok lolu gende ko ci yow ngay xam te do xelat er bu nit ki di xam di xelat day sonu ci teunk ci gatal ci bañ la dagatam naka la nit di teunko ci fann pour am li ngay wax ni waw dafa am lu ci xew rek jigen buy sey ak jeukeram dañ nan ko sakul ngeureumam dom bu nekk ak bayam ñu ne ko sakul ngeureumam nit ki dem ci digënté mak sëriñam ñu ne ko sakul ngeureumam kon ngeureum haqiqatan moy lan xolal nit wërsegam day yomb mu yek na yomb na xam xamam day yomb mu yek na yomb na yomb yoy yep ay xalé lañ yomb bu mag bi moy yalla yomb la yomb bu mag bi pire moy yalla yomb la motal lig leen nit mom ci jëmi bopam summi ay mbubam and ak jabaram sey ak mom te du yek ne dom sosuna waye fa dom di soso nga don ko day fekk se serigne don la nga don ko ker bu se serigne doné yow nga nek di mom xolal dom bi soso nun moy ki don ñep te kok moy yalla su baba xam nga lulay yomb yalla da ngay jekki jekki li don ñewal yenente bi ñewal la ngay yek ne ñewal na ma li don ñewal yenente yalla ibrahim ba yalla japp ko muy xarit ñewal la ngay yek ne ñewal na ma da ngay jekki jekki xol ci adina bi tout ñom ñep suñ bëgge tiaf ko yalla suñ xamé sa tour suñ xamur sa tour ci yow lañuy bané xoté duñ ko xam xam nga yow yaay kan yaay ki am sa ngeureumal sëriñ té du sahir bu batine bi la amna solo ci abdoulaye diop suñ déggé sa cadeau dafa melni baye set so ñëw lepp la lay yank bal légui naka ngay def am lool ci baye set parce que déggu neen dégg nañ né duy gorlo duy baylo du lay hédé légui ban sabab ngay def pour am lool kon wa xam nga sabab nit mo koy def sabab nit mo koy def fokk ñu dugg nak touti ci batinu baye set parce que amna no ci waxtane ak nit ki day xamé intérêt digënté sëriñ ak talibé ci nit ak nit té sëriñ ak talibé haqiqatan du nit ak nit man bi may nekk talibé baye set bobu juddoguma té lima dal ma yek ko amna kum dal yegut ko am kum dal mu yek ko ba yek ci luma ci yegut légui nak comme man bi may nekk talibé baye set juddoguma légi su boba am ko xamné bo né ko outal sa ngeureuma sëriñ manam day japp baye set sëriñu sahir baye set bokoy yobul xaliss outi wut xaliss ci yow su fekkon da doon outi xaliss ci yow all bi mom ci jëm bopam dagan na ci mom konon mu bayloñu way nekete baye set nit ñi dañoo am tool
diw ci dugub mu ne sen tollu way la ñu am toll diw ci mbokk mu ne sen tollu way la ñu am toll diw ci mango mu ne sen tollu way la legi baye set luy tolam laj ma man mi and ak mom ci ya fat diop ci dakar yow rek la ci deglu señ bi ma and ak mom nek ak mom ci bir kër gi ñu dem bay ñibi dugg ci 4-4 bi ñoo bu tollok nguur mu ne ma gess ablay diop mu ne ko naam ñaata nit nga jox wirta mu ne ko jox na juroom ñent nit mu ne ma ak ñent yi ma jox muy ñaata mu ne ko fuk ak ñett mu ne ma moy aat suñ tukki mi mu ne ma ablay mu ne ko naam mu ne ma su fekkon ne nga xamne million lañ ci am ci xaaliste joxuñ kenn wirta yoon wi neexul suñ ci amul benn deureum te jox nit ñi wirta yoon wi matna téat ma ci loxo ne ma ablay ma ne ko na mu ne ma est ce xam nga lan moy ci liggey ma ne ko dedet mu ne ma joxe wirta wax yalla egal ak wacce duma la neub mbollem talibé bu nek ci bir hadra bi so amé tour buy maye xaliss amna ko so amé tour buy maye xam xam amna ko so amé luy maye mbolo amna ko waye deglul li bolé suma ruugi ak ruuhu bayset té ruuhu mo elif jëm mota jamono bu nek outuma dara lu ñuma togat wax ak ñom yalla bayset ci loolu la ma jur ci la ma yar ci loolu la may dundal ci la may magal té loolu moy suma fi er bo déggé né amna naxar man ci hadra ak ci loolu hadra dama tok ak ñu dut wax yalla wala ñu wax yalla nit téré ñuko parce que bayset ci yalla lañu jur té mom lañu nampal xamuñ lu mom ci mom loolu outuñ ci mom leneen lu loolu amuñ ci momit leneen lu loolu defu ci ñun leneen lu loolu yalla rek la def ci ñun moko bañ bobu deglo kaddom da ngay deg yalla fim defé yonentibi day rek ne ko qul allah suma sar fi qawdin yal abun way aka jafé waxal nit ñi yalla te bayi len fa ñom ñuy tiaxal waxal nit ñi yalla nit ki motax yalla mo sañ loolu yalla mo saña wax nit ki ne ko waxal yalla parce que problème bi moy bala ngay wax yalla da ngay xam yalla legi kagn la xam di dugg ci yow te xam bobu yalla koy duggal ci yow kagn la wax di dugg ci yow te wax jo yalla koy duggal ci yow kon bune muhammad waxal yalla kon xam nga lu ci xew suñ demate ci bayset su tasrufate nek di yalla suné ablay waxal yalla ablay man ta ñaka wax yalla fi la la fek ben jotaay buñ don def fi ci deug dekk bi e ci at yele passé gor gi nema fi ngay dugg xotna te nit ñi yaangi wër sékkere bi legi tay xam nga luma bu nga def moy waxal ci téré légui nak déglul man mosna xey mosna dimbu mosna mango xamna bi dakh man ma sax ca ñu yexi nak tay ñu ne ma bi nga tam di lek tay do ko lek ciowli tak ma taxaw ci digg sante bi wara wax yalla gor gi ne ma dire té nekete déglul mak ñi ñu graw lañ gis nga ganar so bëggé mu ponkal tam nek ciuj dang koy suqi sokoy suqi deretam bi daw ci bir don dem ci dunku yi comme suqi nga dunku yi day tax mu meuna ponkal mu am lum ma ayé fekk na lim ma ayé lu la may jox mata bo yagu ta namp do xam nañuy nampé ya nga gis waye bim mako ayé ne ma bu ko laal gor gi kenn du mom bim ne ma bu ko laal ci cadeau lama ko waxé nekata bim makoy wax sirru qadri taxawna ci alamu qudra xolal xam xam baangi ni beut yang koy gis waye xel mi manuko laal lamagn bi manuko laal ma waxtan ba tante bi jeex lepp ci luma ci waxtan mu nek di sayel mu woma ma ñew mu ne ma contane na nit bu déggé ndigal ci jamono yi muy nek ak kalifam jamono bu nekké kalifa ñu déggal ko te adina non la ibrahima dina la waxal lu bari way duma la waxal lepp parce que xamna ki may waxat xamna ma xamal nañ ko ci bayset xamal nañ ma ci bayset waye amna lo xamne duma la ko wax lay tax duma la ko wax bu waxam jotté ma wax ko bu waxam jotté ma wax ko man bala ñu may lidiasal dekk bu ñu wax sokon la dekk duma la neub da naka doomi juddo sokon yep liñ may tuddu di tuddu sokon ah jafé na lélé sama dégg wëy bu né baye ablay sokon mané waaw man xamal luma bok ak sokon kon bu nexé na fa tok bu naxaré na fa tok way lu ci talibé xamuton mo wax ko ma joggé ko ci assistant mom ci jëm bopam ñew fekk baye sét london fekk néni lér yi nekk ci suma biir bi liñ soxla moy kuko tocc waye gor gui ne ma doko tokké fi parce que ron ké par ken du ci mbar ablay diop mané ko na mune ma wa sokon nga wala wa gambi mané ko ablay diop mu baye cheikh seyd omar kebbe
li rek la xam ci suma bop munema kon wadjal di nga ñibi sokon dem togi ci sayay maneko am munema waaw munema way nak do dem te ken yegul la maneko man duma dem yow yaay dem duma dem way ba dem joté goor gi ci jëm bopam moma yebal lajal matar mi mak moma dekk ma ñëmé tok fofu lol parce que li tax ma ñëmé tok fofu lol xam xamu yalla mom la bayse def ci man tek serigne ci yeb mom lañuy outil yonenti seen ko ci téré té manuñ koy gis man ci seen jëm bop lañ mën té gis mom ci jëm bopam mu jox mako kon suma démé sañ na fa tok li tax ma tok fa ma da duma la neub nak léragout parce que li tax léragout lima ñëmé ñëmé guma ko won gaay man lima ñëmé ci bayse ñëmé guma ko wax kenn parce que dafa am lu ci xew nit ñi xamé wuñ né kuy bu juré kuy lay juur yow gaynde kay amna goor ak jigen gaynde gi juur ci all bi juur doomi gaynde nit yalla pire juur nit mom ci jëm bopam du nekk di mom é lool du deug ak kum mëna do imam kabir genta nekk goor maulana cheikh sayyid imam kabir man ta juur bayset du juur du deug de du deug tay du deug suba du deug suy leer du deug suy lendam bayset juur na doom amna solo trop djub xamna li olof di wali douf ci nawi xay ndor ci li waye liñ bëgg xam rek dégg nañ ci ané nak bayset naka la talibi alek cheikh ablay djub waw lolu mom dama ci sante yalla parce que cheikh bi moy baatu talibé talibé mak ñom ñep ño fekk garabu yalla gi sax ci bir kër bayset ñun ñep ñukoy saku légui xolal légui talib lañ wax talib moy koy saku mak ñom ñep xam nga ndaysan motax mbiri lu doy war la leg leg talibé ñew set ci serignum fekk serign bi ci bopam manam am lu manki xam nga lu manki moy neli leer yi matti mom khatir bi daw motax talibé su ciune du xam lan motax serignum bëgg ko talibé day fekk serign bi ci jëmi bopam nek ci sukurat legi bimu nekké ci sukurat talibé bi ñew mom ci jëm bopam indi hal bu tang jir yalla delo ci wat réseau bi lol lañ doon wone ci jamono rasulullah jant bi doon waaje so mu delo wat ko ci yor yor gaayé dégout talibé day sét ci sérignam fekk sérign bi ci jëmi bopam hal bi nangou ta dox way fekk talibé hal ba ngay dox té gisoon nañ police ak moyen réseau bi am ñom ci niñ ande ak man and bu rafet parce que duma la neub yalla ku graw la yow so lebe ci bitik ba démé ba am jëk da ngay fay kala lebalu ton wala kala lebon ngay fay hey ñom nuñ mëna andé ak man rek moy ni ma andé ak bayset ñom lolu tirisé mënu ci am talibé yi suñ ma bëggé moy suma ciéfel ci bayset suñ ñëwé ci man am xam xam moy suma xam xam ci bayset lu nekk nit man nako tapalé ba moy hadratul ilahiyya yenenti bi sallallahu alayhi wasallam amna sëriñ muhammad amna sëriñ dafa waxu dem ci kuntu mi pour ñu yotal ko mom ci jëm bopam haqiqatu muhammadiyya mu def fa tarbiya tarbiya bi ci bopam jugal ko ci walla fanaw mu del ci kër gi ne khadijatu sangma fa lañ jëlé ci faydu bi buñ démé ba wara wax haqiqatu muhammadiyya ñu ne sutural ko ci ñiko xamul dañ koy sang gaay nak dañ lan la muhammad lañ sang mbajimi dedet li matuk muhammad bi indi lool lañuy sang mbajimi fa la bayset rawé gaay matuk muhammad gi lim indi mu jëlé ko ci cheikh kabir dañ koy sang légi ku ko xam xam ko ma demat benen affaire aliou cissé mi cissé la sante seigne modou mi sante diou nga sante cissé légui deglul lèr gi dafa am momit num sante xam nga num sante lèr gi moy liñuy sentir ki koy sentir kok rek nga koy en mu ëmb ko té koko koy wosin way so ci yegul dara xamo ci dara légui suma ko défé yow fu nek yang koy romb yalla way do ko gis li ay ciowli légi nak ñu dajé ak Maulana Cheikh Saïd Omar Kebb lim def ci ñun mom lañu jox ndigal ne def leen ko ci talibé yi yalla defit ñu jang ci alquran mu ne la as'alukum ajran in ajri ila allah rabbil alamin bu laaj ken fay mo da talibé su ñëw dañ leen di jox tang bi jox leen xol bi jox leen yene bi paré pour sarcer leen xam xam parce que loolu lañ fekk Maulana Cheikh Saïd di def lajut ken alal ba paré xolal tam lepp bay setti nit ñi la ko def joxna nit ñi gëdd talibé day am ngeen te mu dem ci man li gëna yéme ma mosal la ci touti tak na lu mat ñenti fam awma dom te nekkuma ku yom waye ndekete
suma dom du ñew te xawma kan moy bayset soxna sima tawlo man deglul de kérok bama génné lima jotta am tek ko ni ci loxo bayset ne ko li la jotta am pour takki sa soxna mu dugal loxom ci posam yekati xaliss bu doy jox ko suma mak ba paré ne ko may takki deglul de bim démé takki gis nga sëriñ su manké ci lay neub talibé mu yegg na ndioben yépp xamé li xew mune am len ablaye job du ngeen ko jot bu ngeen yop top ci gannaaw lima wax man cheikh sayed omar kebbe mako wax kum neex top ko kum nakari nga tok nit ñi raw la xolal ci ngoro goga ci la dem mom ci jëm bopam dem takki ba pare elbeeteku lima jafé won mu yombalal mako ñaanal ma ma am ci taw tuddé ko cheikh sayed omar kebbe dom ja ci top ma tuddé ko yaamu ndaw kebbe wa legi deglul ma rek ngenté cheikh sayed gal ci sokol lu neexon la amon na serigne buma don jangal alquran waye nekati alquran neexuta jang parce que alquran djuroom ñaari arab la fatia nek djuroom ñaari alaf legi nak kon alquran amna sahir waye amna batin kon man bañ ma don jangal sahir la legi deglul de suma serigne buma don jangal alquran ni sahir ñew ñu ne dom ji kum ko tuddé ñu ne serignam té dut mom la ko tuddé dut bayam la ko tuddé kon ciow takut li moy problème bi alquran duñ koy mokal yalla ngay mokal mom li mokal mu wacce ko ci yow ma ñew ci maulana cheikh sayed ma jangalu tuti mu xamal ma lu bari te billahi limma xamal waxagumako parce que dafa am lu xew nit ni muy magge non la xam xamam di magge te yalla ci matam gi lay xamale nit lima wara xam yeb xam nako way lima xam waxagumako legi nak ñu dem dajek baye set yoy yeb yomb duma la neub man bala may dajek baye set no yu yeme mo xew ki may togal ni xamna ci dara xolal dañ daan ñew ci suñ kër gi wër do fa fekk ben nit xolal nit ñi dañ ma gaday man kenn ciondom ak suma yaay ak suma jabar ma xamanté ak baye set nit ñi di ñew té duma la neub dé gis nga nit ñi ñewé non la rabbi di ñewé duma la neub dé gis nga man bima xamagul baye set suñ kër do fa jiw garab mu sax fi ne garab yi sa ñew nañ lay ki lay ko ñom ñep ñu ngi ñew deug rek contane trop xamna buñ la topé gam nga dañ ko far def fi rek waye kan mbokk mi yow mi jakkalo ñun ñi nga ko na trop ki ma ci ablaye diop xamna gëssam nañ waye li rusul mo upp wax deug dañ contane trop be xam liñ wara wax ndax liñ sentul fekk na fi liko upp sa kaddu gu mujjé jotaay moy ci ablaye diop moy lan waw suma kaddu gu mujju moy jotaay bi jotaay la bo xamne dafa am jangal ndax ñun biñ exégul baye set lañu jox loxo ci suñ beuti baye set lañu jox loxo ci suñ xol yi buñ exé mom lañu waro nuy wante amna solo trop kon ni ngeen bu ngeen di gisee xamne xol bi fess na waye li ne ci mom rek mo meuna genn nene kenn du meuna gal lol nampul comme lim lamp rek lol la gal kon mbok mi yom yi setan amna solo trop ana ñu teje ko cigar bi inshallah jeregen jeuf kon mbok mi yom yi ana ñu ngi lay siara di jéglu ba ñu jéggi di jéray bi dem benen inshallah cheikh blaye diop bismillah xamna du ndombe ci njabotu baye set waxtan xolam fess mu joy nekutit caméra bi jakarlok man parce que wax deug yalla man caméra bima baye set won xajut ti hal bi ba daf may gennel benen hal ba billahi ibrahima baye set ag nak man fo xamne nit suma la joxe loxo dina xam ndax sa réseau bi ci yalla mu ngi yok wala mu ngi taxaw kon caméra bi may won gis na hal bi gis na benen hal ba baye set dafa am lekle ku ne baye set nañ ko ñaanal bu yag fi nañ ko ñaanal mu wër waye bari na koy ñaan yalla yermane yalla moy tax ñaanam nangu ma bëggoon jàngale ñaan
parce que ki ngay ñaanal mu wër da nga waron xam lu koy fébar way légui su fekké nit nga té xamoo lu koy fébar té yow yang koy ñaanal wër té yow li koy fébar ci yow la joggé ko kañ lay wër li moy problème talibé su xamone sëriñ xam lan moy talibé xam lu nekk ci digënté talibé ak sëriñ dina mëna ñaanal sëriñam mu wër talibé bu bëggé ñaanal sëriñam mu wër xam nga nu muy def mom talibé ba moy djub moy tu bakari sahir moy tu bakari batin moy tu bakaru batini batin légui gis nga talibé yépp suñ muccion ci lool bay sé nek waxa mbane dox ci sen bir parce que dout nit ñi sen yaakar la yalla tek ci mom dedet yaakar yalla ci jamm ñi la yalla tek ci mom kenn ku ci am bakar ci tok ni yene sa morom lu matut té mom mu jël matuk yalla gi def ko ci yow dañ koy toussé ci ba démé ci ben borom xam xam cheikh sayyid azi malik dafa wax mu né bési al khamis ak bési altiné dañuy dajalé bakar yépp pangaleen indi ko ci yonenti bi nan ko sa xéer wi diw sangam mo def li diw sangam mo def li djéggalul ko wa légui yonenti bobu non place bam togon place bobu moy place bi maulana cheikh sayyid omar kebeto kon kep kuy talibem war ngay xamné say bakar ak say yene ak say jëf day yexi ci mom moñu ko wax mom maulana cheikh sayyid xam nga nit su la waxé dara jangal la dañu dem ci gamu cheikh amadou ndjay ndjagnen mu jox ma micro ma commencé di waxtan am ay nit ñu ngur nguri mu ne ma ablay indi radio bi nit day am fu muy tollu dañu yokku degeum bi ablay indi radio ma indi radio bi mu ne xalé yi nopi len li ngeen di wax non teural len mu ne li ñuy wax ci gannaaw dekk ba ma ngi koy deg waxuma la li ci bi tante gaay na tek benen bi teggu ci koñ bi ñuy wax la doon koona ci serekunda maulana cheikh sayed neena kep ko xamne yeksi nga fa su la seené sa cieri moy koy wax li sa ayib ak li sa mbax legi xam nga kaddu sa serigne man nako wax sa xol du ko gem waye degnu li ci xew bim beugé ma gem ko daf ko def ci man ben mbokk talibé daf ma setti and ak mbokk talibé ma ta duma la neub geejji sayir yi day fess ñu ne geejgi fess na waye nek mu ngi len di junju geejgu fess way gaay duñu yek mu setti ma moko talibé tok suma kanam maneko yow sa xol bi fi moy metti mu dem ñaari fan net mu ñewat maneko sa fi moy metti mu ne ma maneko waw maneko amul wéranté yeeng nga té lol metti ti yaram la ko té metti ti ru dama koy xam té bay sété tax ma xam kon naka la légui su talibé yi bëggé ñaanal maulana cheikh sayyid mu yag fi nañ djub nañ djubo nañu dibalanté déggon nañ ko bu yagul goor gi waxnako waxati ko mune ibrahima cissé yow ya am auto légui diko dawal dajé ak matar sam légui yow yaangi tok ci flan bi di dawal léna la matara ngay dox né tay way amul pass té yow nga yek né bay sét passal na la passal nako taxawalal auto bi sétal fi gëna noy ci auto bi nga tek ko matar ndem talibé bay sét nga parce que problème du moy yonenti dafa am auto buñ duggu khutbu yi am auto buñ duggu wali yi am auto buñ duggu julit ñi am auto buñ duggu té auto yi bokul bay sét tan auto bo xamné yalla mi défar yonenti mo fa duggu mu duggal ñu fa luñ wara manki duma la neub talibé bu fi jambat ñak do talibé bay sét jéxalu dara ku ci jambat ñak xam xam sa ciofé la dess bay sét daf lay waxal té du la ko dicté da ngay jék jék ah duma la neub dama tedd ci barñi am ay muqaddam yo xamné ñu nga tarbiya kafrin té ñom ci seen jëm bop bi ñuy tarbiya di xam yalla moy man danaka ci ané bi ma judd ñom ci lañ xam yalla ñu war may sét ci kenn ki mu né domum mo joggé ko France ñoo gané ci ko ñu ñew sétti mo ma tok ak ñom waye guddi gi ma wara tok ak ñom dama jot tousma direct la jot ba yek na man mi jot na tousma té tousma bi ma gis ni xamna mën ta bayé ko ci kenn ku dut ki kenn ak yalla ki nekk dem na ci man ko moy maulana cheikh sayed waye kérok mak ñuma togat dama dem ba jël ñetti xam xam ci bay sét laaj leen ko xam nga nuñ def ba joggé wara ñibi kenn ki dam ne ko suñ ñu laajaan yow yaay tontu légui ki lim ñu na tontu ko mané ba adet bu lo xol mu ne dedet mom moy suñ mak suñ ñu laajaan mom moy tontu tay ñu ñew nga laaj ko mu pass xam nga luma ko laaj dama dégg ci maulana cheikh sayed mu ne dom jiñ ëmb ci biiru ndeyam bo démé ci scientist yi ñom seen jëm bop dañuy wax ne dom suñ ko ëmbé dañuy ëmbalé ruu gi alquran bañ bay sét kébé bañ ablay diop bañ lutax
lu ngeen jang ma jaala law li rajulin min qalbayni fi jaw fi kon dom ju duñ ko ëmb mom ci jëmi bopam dem am ru ci bir ëmb bi momit mu am ru du deug tuba bi suñuy bind xamnu ñu def ñel ñi dañuy bind ba paré soga signé tamponé jëlé wuñ ko ci kenn ku dut yalla kon dom ji dafa am fu muy ag ru mëna nekk ci mom way du ci bir ndem ma laaj leen ko ko ne ma li nga ma laaj ni de bima juddo ak tay musumay deg ku ko laajte legi ki nga xamne buñ laacal mom moy tontu mu ne kenen ki tontu ko dede ko ne ko dede ñun yaay ki sut ci suñ bir legi yow tontul waji mu ne xamut ko li moy indi problème bi legi mané ko jawratul kamal biñ bind ni ci suuf ci fan la nek ci bir jawratul kamal parce que xamna ni yeen bind biñu suuf ngeen xam bi bindo suuf sepp ak asaman se ngalawle garab ci muna mané ko xamna ko way duma len ko laaj nit ki bokoy laaj dang koy laaj lum tolo mané ma yey xam nga nuñuy def nañ suñu suñ mbaxana yi legi tek ko te dekk la loxo nga ñaanal ñu te nga laaye ñu bir pour ñu xam ko legi nak deglul ma jangale la cheikh kabir jangale wa dafa am goor guñu wax hassan darame dafa ñew ci cheikh kabir fekk bop mom ci jëm bopam talibé alaaji serigne ouli touré la mu bëgg xam yalla imam ne ko xam nga lu xew jabari jambur sey ak mom ndialo la tassal sey bi mané ko comme yeen nangulé na tass sey bi ah bu ki bi degeere du sen boss ciow li tak ñu le nangu ñu tass sey pour légui nangu ñu tax sey bi ñom ñu bëgg xam ndax goor la man ta nek ma len kon nañ ñaanal lanté ñu simi mbaxane way après nak manit ma sante yalla alquran mune la in sakartum la azidan bu ngeen sante yalla doli len ma santat yalla parce que gis na kalifa gu mat kalifa te matuk yalla gi jugge ko ci baysette mana dugg ci man bama waxe ci baysette lolu neeku ci mom kon ma sante famako jele sante kamako jele ma santat yalla cheikh ibrahima li nga waxon la wa xajuti wa yow xamone nga ne suñu jakarlo ñu jakarlo assalamu alaykum ñu contane trop di jéglu ci temps bi ñu jël ndax wax deug yalla fekk na yaangi sérandi mokatal waye ñu ñaan la rek nga nangul ñu ñu am contane bu réré comme niñ leen ko waxe mbokk mi and ak yow wax deug yalla bo déggé cadeau yi nga xamné ñu outé wax né ko ta ben cadeau bi la moy njub kon nga xamné mom rek mo ñu jëriñ ñuy jéggul bax ci talibi tay ñu jël seen mbokk seen Ibrahima Cissé amna ñu jox leen dig dajé ba ci kanam sa jërgen jëf wax nañ né faté ñet salat faté adé baye sét sérigne mi né né faté ak salat faté ñu hadé baye sét yeen ñep ñi def By side, wetal nano. Bay Said wetal nga no